asalaamaaleykum gaañ asalaamaaleykum seen patriote tey dama tëdd xalaat luy xew fii du yoon man maa ngi def vidéo korok génn di wax Ousmane Sonko am ñuy vocal sama yaay am ñuy vocal naan ay xale bi lu muy wax la teelaan Sénégal kenn moom ko ñun ñëpp ko bokk ku am lu ko naqari day génn wax kon ñun ñëpp ay sénégalais yi amul xale amul mag yéen nag laay waxal Sonko ça fait 4 jours mi ci prison te amaat nu mu war a dundee dundeewu te Sonko lii muy dund yëpp ñun peuple sénégalais ñoo ko teg ndax Sonko bu defoon kon yeneen politiciens xaar ba réew mi xaar ba élection yi jot mu ñëw gaay bu taxaw mu toog mais Sonko deful loolu daa génn wax luy naqari Sénégal défendre ñu wax luy ñetti Sénégal ak luy naqari Sénégal défendre ñu moo tax ñu koy def lii yëpp am na politiciens yu bëri tëjuñu leen def ñu leen dara te bëgg nañ jël réew la moo tax nag defuñu lu Sonko def tay la bakkanam wax ñun peuple Sénégal Sonko lu muy dund ñun ñoo ko teg kon nañu fay naar bi xoromam kon ñun tamit bu ñu bàyyi Sonko ci prison bi rek toog ñun tamit nañu dem jëfe loolu rayante ndax Sonko daa tay la bakkanam ndax ñun te bu ñu nangu nag Sonko gën ñoo goy te yéen laa waxal pour l'instant Sénégal l'homme le plus fatigué au Sénégal c'est Ousmane Sonko